mbokki Sénégal ñi ci biir réew mi ak bitim réew ak suñuy soppe yi bokk ak ñun réew mi maa ngi nuyu ñëpp mag ak ndaw jigéen ak góor di ziyaar waa réew mi ñëpp ci tabaski bii ñu dund tey ci jàmm ak salaam ak ci mbokkoo di baal ak ñëpp di baalu ak ñëpp di indi ñaanu baalu ak sunu coalition bokk gis liggéey bi nga xam ne ni président Pape Diop moo ko jiite suñuy parti ak yeneen parti lënkuloo ànd tabax boobu coalition di gërëm kilifa diine yëpp ci seen taxawaay ci réew mi gërëm imam yi nga xam ne ni ñooñu dimbale ba ñu julli ci jàmm ak salaam ca ne ko diine santaane di rafetlu suñu mbokk chrétiens yi ni ñu jaxasoog ñun ci bés boobu yàlla bi moom nguur di ko joxe di ko nangu ci nam ko soobee waxtu mu ko neex bi nga xam ne nii ci wote yi ñu jëm muy tànn ndaw réew ñi ñu togal ci pencum ndaw réew ñi sunu coalition bañ ko taxawalee ci ñaar fukk ak juróom yoo xam ne nii dañoo bëggoon jogante ba ñu tànnee ñoo nekkoon fukkeel ak benneel ci ñoo waroon ñëw joxe seen i kayit yàlla bi nga xam ne moo tànn nu ko neexee fexe ba ñu jiitu ñëpp njëkk a yembale njëkk a matale moo tax déggu leen ñu coow déggu leen ci lenn borom mi baaxee ñu ba nga xam ne ni coalition bokk gis liggéey mooy benn bi nga xam ne ci réew mi li ñu naan doublon externe mooy maanaam ñi la joxal parrainage jox ko ñeneen ñun rek ñu nga xam ne ni amuñ ci kenn ku ñu joxal jox keneen ndaxte loolu la ñu jiitu nekk numéro 1 moo ñu ko jox du xarañ du mën-mën waaye coobare borom bi la ñu ci yeesal suñu ngërmande ci suñu borom gërëm waa Sénégal yi nga xam ne ni dañu doyloo óolu ñu joxe seen signature ak seen i candidat signal ñu ngir bëgg ñu bokk ci jogante bi ak ñu jël seen alal ak seen i xalaat ak seen i ñaan defal ñu ko yàlla ba tey bi nga xam ne mooy def lépp moom nguur ko jaay ci doomu aadama yi ba ñu demee ba loterie ne dañuy tànn ci jaarum télé yi ñu war njëkk a jàll suñu coalition njëkk a génnaat moo tax ubbite campagne bi kaddu yi gën njëkk a dégg ñu jip muy kaddu yi coalition bokk gis-gis liggéey ñi ma yebal ma ñëw toog di wax di ñaan yàlla di leen ñaan yéen waa Sénégal ni loolu amee te muy misaal ngeen firndeel ko ci bésu tànn ba jiital ñu jox leen député yoo xam ne ni ay ndaw lañu ay mag lañu borom xel lañu ñu xereñ lañu ñu am yar ak teggi ñu nitu jàmm ñoo xam ne dundewuñ politique njëlawuñ ko mais Sénégal mooy seen tool mu jaral leen lépp sunu coalition bi nag boo xoolee ginnaaw nguur gi seen bos te ñuy yor alalu réew mi yëpp nag moom la ko seen bopp ñooy bi ci gën a mag ci taxawaay ci teew ci département Sénégal yi fanweeri département ak juróom benn am nañ fay candidat ginnaaw Benno Bokk Yaakaar gisuma beneen boo xam ne ni am na ko ci li ma jàpp gisaguma du wala dégguma ko loolu li ko indi mooy liggéey bu set bu ñoom moo tax déggu leen ci xuloo déggu leen ci xiiroo déggu leen ci xaxarante li cool yi bari ndaxte Olof Njaay nee na xuloo ba ca teen ba gaañ xamul baag la waaye nag ñi jàpp ne ñoo bëri doole te tëlee tànn ñetti téeméeri wala ñeenti téeméeri candidat ñoŋal ko méngale ko ak yoon ba xiiroo bañ cee mën a am ñooñu buñ defoon nit ñun gëm naa ne tey ji coow du am waaye ñu gërëm waa réew mi nga xam ne ni am nañu ràññee xàmmee ba bañ a dugg ci guute gi nga xam ne ni jiital nguur ak bëgg-bëgg nguur moo ko naroon indi coow li am ci réew mi nag buñ fàtte ñi yor réew mi bëgg bañ koo bàyyi ci bëggu nguur te mu jaral leen lu ne ak ñi ko bëgg foqat ñi ci yoon bu leen ne mu jaral leen ko ñu indi coow la kon nag ñun ñii nag ñoo ñëw indi leen yoonu jàmm yoonu xam-xam yoonu xereñ yoonu bëgg Sénégal ak bëgg a delloo njukkal Sénégal ma leen di ñaan ngeen jël suñu xob tànn ko mooy bi doom taal ak bu bula te photo Pape Diop nekk ca muy bokk gis-gis liggéey mooy yoonu njëriñu Sénégal jàmmu Sénégal daraja Sénégal ak njëriñu Sénégal mbokk Sénégal loolu mooy kàddu yi te buy coalition bi nga xam ne booy wër ndaw yu bari am xam-xam ñu ngi ci coalition fees fa teg jigéen ñu baax kaw gaag ñëpp nga ca biir kon bandiraaɓe sehilaaɓe Sénégal naaɓe Allah wetti laamu kono solo subo laamɗo ma suba joom gandal baawal joom nafoore joom jam liggotoɗo jiɗɗo nafoore ko wiya dimo ñolata ñaame ko nafoore faɗete dimo ɗum woni ko moƴƴi ɗum woni nafoore ndawu Sénégal maa ngi di oo ngeen ànd ak suñu coalition jox ñu majorité ñu defaral leen Sénégal ci jàmm ndaxte dañ bëgg ñu ñuy xëccool ñëpp ku ci ne bu ñu sañoon élif la mat la kilifa boo tax luy ñaaw teef wax ju ñaaw nekkuñu ca ñuy oote jàmm ak salaam maa ngi yeesal suma ziyaar ci tur coalition bi turu ndaw ñeeg mag ñeeg ñëpp di rafetlu ñu dem ci campagne yu jàmm ak salaam ki gën ci askan wi yàlla jiital leen ñu gañe taxawal ñu